ba wogg gi pare na ma ne ko yéen ñi cere ba wogg gi pare na wogg gi da pare na yéen ñi togg cere ba waaj a togg ñeex tay bi pare na nëgam yéen daal dem ngeen ci jaaykatu diw ñu jërëñee seen yaram yi jërëñee ko ba yéen ñëpp ngeen cere promo bi nag c'est fini mais tey dama leen defal promo bu neex a neex dama leen a defaral prix abordable parce que sama papa daf ma laaj na ma Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma dama gis sa promo bi nit ñi dañuy ñëw tout le temps 7 minutes di jënd xanaa promo prix bi day gën a ndaw ma ne ko waaw papa mu ne ma lu tax mënoo continuer loolu ma ne ko su ma ko continuer mu ne ma ne ko duma ci am dara sama papa ne ma ma ne ko waaw ma ne ko yàlla rek moo tax may wax su ma ko continuer papa mu ne ma ne ko duma ci am dara mu ne ma léegi yow bu fekkee 20 000 francs yi mën nga ko wàññi nga wàññi leen ko léegi nag ma calculer daal leen wàññi 20 000 francs yi defal leen ko 15 000 xanaa maa bëgg sama papa moo ngi neen joma crème de visage gamme bi doon jar 15 000 francs bi doon jar 20 000 léegi mi ngi ci 15 000 francs xaaral kii indi ñu taf ba pare ngeen woote su am ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àdduna ñu fekk leen fa livrer leen ko partout dans le monde Sénégal Afrique lépp foo mënti nekk ñu livrer leen ko léegi nag promo bi jeex na mais léegi xam ngeen bu dul woon promo gamme bi 20 000 lay jar léegi gamme bi mi ngi ci 15 000 francs loo leen di waxati gamme bi gën a ndaw ci sama place 15 000 lay jar te dangay weex ba mel ni jànjaari Boston Njaay léegi yéen loo leen bëgg gamme bi 15 000 la commencé 20 000 25 000 30 000 40 000 50 000 60 000 70 000 80 ba 100 000 francs la yem gamme bi gën a mag 100 000 la tous les pièces ngay am tous les pièces waaye dama leen ne ren barki Seydina Mohamed promo bi neex na abordable na promo 1 mois 10 jours jaaykatu diw bu ko def Seydina Mohamed promo bi neex na abordable na promo 1 mois 10 jours jaaykatu diw bu ko def wàcc liggéey mais nu man maa koy def te wax du am bal du tàq fetal du jóg maa ko def dëkk bi yëngu na dëkk bi toj na 77 369 04 45 encore une fois promo bi jeex na diw 10 000 la commencé bu dee benn diw waaye yow yaa ngi ree ci lool ne yaa ngi ciy jaam kii tons bi di ma may kii léegi diw 300 ml 10 000 lay jar diw bu 300 ml 10 000 lay jar diw bu 400 ml amatul diw bu 500 ml 15 000 francs lay jar diw bu 500 ml 15 000 ngeen woote 77 369 04 45 78 418 05 94 ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àdduna ñu fekk leen fa livrer leen ko yaa ngi dégg foo leen mënti nekk ci àdduna ñu fekk leen fa livrer leen ko ngeen woote téléphone ak fu ngeen mënti nekk ak Mame Ndiaye Savon international bu leen di ko fàtte Mame Ndiaye Savon international li gën a neex ci kaa ba ma xool mu fees de bu feesee rek ñu perte produit cere bi pare na yéen ñi ma doon sonal fan yëpp di jooy naa Mame Ndiaye produit cere employé bu dee nag yéen a may seetaan ci kàttanu yàlla suba bu leen fi kenn jiitu suba 9h pile na fi fekk ñëpp xëy si ñun ñi boobu ba tey làq noppalikuñu te ñun ñi boobu ba tey noppalikuñu waaye comme nag yéen da ngeen di noppaliku suba na fi ñëpp fekk si yëpp bu fekkee déggoo leen ko seeni mbokkan ci direct bi nañ leen ko jottali seen mbokk yi nañ leen jottali ni suba yéen ñëpp a war a xëy si ci kàttanu yàlla ak mbaaxam man je travaille tout le temps man jour tabaski korité sax damay jaay man j'ai pas de repos man j'ai pas de repos moo tax tey damaa bàyyi xale ñu nelaw ñi ñëw nubbi dama leen a bàyyi tey ñu nelaw ba 10 heures ñu doog ubbi man j'ai pas de repos fii nag samay rakk doom ñoo fi ne ak samay mbokk ñoo fi ne nii di liggéey yaa ngi dégg xale yëpp dem nañ neen dañuy noppalu léegi nag may na leen 2 jours de travail waaye demain 8 heures pile dinaa mel ni jànjaari Boston Njaay seen kaw ci loo nekk bam bi 8 heures pile 8 heures pile ngeen jéem a am ngor rek nga suba 8 heures pile rek ngeen gore rek
ndax comme olof Njaay nee na wéet gore wéetaliku gore bu subaa 8h pile rek ngeen gore rek ku ne xëy si yoot nànk rek ne salaamaaleykum ma ne leen maaleykum salaam rek ngeen xëy si ndaxte nee naa leen li ne ci seen temps mayoo leen ma ci dara ma ne li dekk ci sama temps man duma leen may okkin du dëgg bu dee déggoo leen ko seeni mbokk nañ leen ko jàllale wala ñu enregistré ko envoyé leen ko ne leen Mame Ndiaye nee na suba 8 kii 9h kii na ngeen ran mel ni kuy ñàkk ci buntu ba même bu ma ubbiwul na ngeen ran toog suba ku xëy siwul 8h pile ah bu soobee yàlla ci ñuy ràpp kon coow dina amaat ndax da ngay génn ci bi dama lay dàq bu coow li jubaat xam nga man ay yooyu man dama gëj a dàqe sax nag wax ma dëgg yàlla fi mu ne nii bu ma ko waxee bu ma ko waxul sama yaram ay xasan sama yaram ma gëj a dàqe temps yi dama gëj a am buzz temps yi dama fay bu subaa nag ci kàttanu yàlla bu yeboo ngeen woo seen si bu dee seen i mbokk ak leen di dégg rek ñu woo leen téléphone ne leen Mame Ndiaye Savon nee na 7h bu yeboo ngeen préparé sa ko 8h bëgg na ngeen préparé toog ku ne yor téléphone yi 9h pile na leen fekk si buntu place bi sinon suba dëkk bi dina mel ni jën njaari bosta njaari xale yëpp génn di ma internet di ma directal ma naan leen maa tay xam nga ragaluma kenn Mame Ndiaye dafa war a changé Mame Ndiaye qu'est-ce qui se passe Mame Ndiaye lu tax moom muy dàq ma ne leen maa tay ngeen bërëngu mere ma ñeenti fan ma génn di ambiance di fecc ngeen wéet amoo leen ko leen waxal ngeen wuyu ma lu ci waay man ah je m'en fous leen daal xamal naa leen ko fu jàmm yenduwul man duma fa yen fu ay yenduwul man duma fa yen man dèjà nitu iblis laa man damay xulloo guddi di xulloo bëccëg gis nga dèjà kenn defuma dara maa ngi créer ay coow ni di créer nit man sama rab bi mooy Nand Fall sama rab bi côté Nand Fall la dëkk Nand Fall xam ngeen Nand Fall day xulloo rek sama rab bi day xulloo guddi di xulloo bëccëg yéen nag bu dee yéen ak may seetaan waajal leen suba 7h ngeen jóg julli li ngeen di julli jàpp li ngeen di jàpp 9h mu fekk leen fi sinon suba de ku fi 9h fekkul barke Allah ji Fàllu Mbàkke ma dàq la amul sa xaara ma dem te ñëw bu fekkee seeni mbokkan ci direct bi bu yeboo rek ñu daal leen di woo téléphone ne leen dégg ngeen Mame Ndiaye li mu wax man duma may okkin man je travaille tout le temps je travaille nuit je travaille nan lañ koy waxee bëccëg ak nuit je travaille tous les jours man jour tabaski damay liggéey jour korité damay liggéey màggal je travaille au demain la màggal moi je pars liggéey rek man dama liggéey ba dof léegi nag comme yéen seen temps bi ngeen doon noppal mayoo leen ma ci okkin sama temps bi mayuma leen ci lu toll ne téléphone trifin yéen a ngi koy dégg xam naa ni moom Kocc Barma bu paree Kocc Barma moom xam naa ne bu paree Kocc Barma bu paree pour ngeen xam ko rek seen mbokk yi nañ leen ko jottale mayoo ma trifin tarfan al ma ñaari potu saabu Kumba Ja benn parle jox ma parle ah loolu leen bëgg dama fu ñi ci bureau yi sax commencé nañ fu sa téléphone baa ngi sonné ndax damaa xam lu mat fanweeri téléphone ñun ñii dong ñoo fi nekk di ko wéy ah ma ni da sama journée bi dama leen ci ma ñi ci bureau yi sax commencé nañoo xëy ñi ci bureau yi ñi taxaw naan salaamaaleykum ne ci bureau yi ñoom commencé nañoo xëy ngalla nag bu ma leen gën a gore rek suba fajar ran leen amul sama papa daa demoon fii amul sama yaay daa demoon fii amul sama doom ji laa yóbbuwoon fii amul sama meilleur ami moo def lii amul ku ko ciy def ku ciy woote rek ne suba sama meilleur ami bu soobee yàlla bu yaboo nga xaar teng xam nga lan mooy teng Wave suba ku xëy siwul 9h pile xaaral sa Wave ak maa gaaw ci lool allo bu ne ma allo ma ne la bul xëy si lu Wave bi daw si la teng yow bu Wave bi duggee rek yow yenn say loxo xam ne pare nga fii ba pare xam nga moo gën a neex fi place bi amul génn ba pare duggaat comme génn ba pare duggaat non boo xasee porte sans retour porte sans retour gore porte sans retour la fii ku xas ba dof lu ba génn boo duggaatee yombal xiyaam ca ngoon la bu nuy jugé porte sans retour la léegi nag yéen seen mbokk yaa ngi ci TikTok bi di ma dégg bu subaa rek seen yaay na leen yee 7h bu dee bëgg ngeen liggéey fii porte sans retour la amul sa xaarama dem te ñëw xaama tegal leen gàmbu 25000 bi ngeen enjoy kerem mépier où est le kerem mépier
crème mépier gambu 25000 bi moom laa leen tegal gommage la sëñ jox ma gommage ak crème mépier defal la gambu 50 bi jox ma gommage sëriñ yow sëriñ léegi naan di te nga de xam nga ay gommage ay cible des na dañuy raxasee kanam bi daa tuur ba jeex waaw jox ma ana ci feeling bi gambu 50000 baa ngi ne xaar ma pare gambu 50000 baa ngi 77 369 04 45 78 418 05 94 ba pare man damaa gëj a am buzz nit ñi taf ma ñi di ma saaga ñi di ma directal waaw man gëj naa am buzz de sama yaram bi fi mu ne mooy xasan buzz bonne heureuse année bii nii ñu dugg si nii man xam nga sama lépp coow la fi mu ne histoire rek laa bëgg ni ma toogee histoire mais pas histoire internet de comme nit ñi collage de nii wala génn wax ci yow nga tontu loolu moom dama ko dépassé j'ai pas le temps non boobu moom dama kaa dépassé boobu moom j'ai pas de temps mais xam nga la laa dépassé ay dàqee nit ñi di direct Mame Ndiaye dafa réew Mame Ndiaye dafa fuuy Mame Ndiaye dafa bew te temps yi ki ma bëgg a dàq sax bu ngeen ko xamoon jamono ji kooku rek laa bëgg a dàq kooku am naa bis moo ko dàqee réew mi dina gën a neex jamono ji kooku rek laa bëgg a dàq kooku daa naagu léegi daa naagu de nee na moom bu dul moom place bi du dox ne de moom laa bëgg a dàq fi mu ne nii moom rek laa bëgg a dàq nii fi mu ne maa ngi koy joxaas fa joxaas bu ne bu yeboo nga sëg gën a la sëg yow rek laa yàqamti yow moom bu ma lay dàq public laa de ba pare bu ma lay dàq stade laa jëm invité ñëpp dàq la définitivement waaw nit ñi xam ngeen ko kon yéen a ngi bind turam waaw kon baax na bu dee xam ngeen ko moom laa jamono ji nee na léegi day giiranteeg man mbagg nee na man la tollool garaat yow mën naa dekk sa patron nga tolloog man garaat sa dàq taxaw na xam naa ne sa dàq moom mooy dàq national arène nationale laa jëm arène nationale laa jëm taxawal la woo sa mbokk yëpp moom bu ma koy dàq moom gratuit lay doon gratuit ba pare moom bu ma ko dàqee du ma ko directal ndax moom boo ko directalee sax du am xorom moom dèjà amul xorom boo ko directé xanaa xale yu jigéen yi da ñooy génn ndax xale jigéen ñoo fi woote di laajte numéro ñooy génn naa waroo